benn bi reporter élection moom man bokk naa ci sénégalais yi nga xam ne bés buñ ko yëkkatee danaa jàkkaarloo ak ñi ko yëkkati ndax réew mi nag moo ñu ëpp ñun ñëpp loolu la ñu président Macky Sall yàgg di fàttali. D'accord. Le pays, la patrie avant le parti. D'accord. ñaareel bi mooy bés bu ñu waxee ba jëf report élection dinañ yàq li Macky Sall liggéeyoon lépp parce que koo xamante ni su dee ci bilan matériel adduna bi yëpp d'accord na fi mu yóbbu Sénégal gàcce ngalaama bu dee ci rayonnement réew mi jaar na fi Union africaine porte fi ay discours yu am solo yu jëm ci climat yu jëm ci souveraineté Afrique ba nga xam ne tey jii kooku li ñu ko mën a jàppale mooy rafetal gunge gi ñuy gunge ba keroog ñuy fal président de la République bu bees su ñu bëggee à 1 mois de l'élection présidentielle ñu bëgg koo taqal ci ay report élection wala ay combinaison yu nga xamante ni ñi ci am intérêt rek mooy ay groupuscule yu nekk ci ginnaawam yaakaar ne moom bu fi jógee xëy na seen aduna day tukki. mais peut-être ñu bëri jàpp nañu waroon nañ mën a bokk. ay kàngam ci politique. damay rappeler ne 2019 Karim Wade nekkoon na candidat ñu éliminé ko benn damay rappeler ne législative yi passé dañu éliminer liste proportionnelle tutélaire bu Yewwi Askan Wi terewul élection am damay rappeler ne Karim Wade bokkul waaye Ousmane Sonko bokkul am na ñeneen ñu bokkul